axbaaru alam ñu ngi jégalu vidéo boobu ngeen di gis mu xewee fële ci Bahrain muy ambassade bu Israël moom leen doon lakk démb noonu ci manifestation yi nga xam ne moo doon am foofu ambassade bu Israël moo ngeen gis ñi sànni di ko jéem a taal foofu ca Bahrain image baa ngi noonu palestiniens yi ñi ngay jullee ca mbedd ma gannaaw bi nga xamante ni policiers yu Israël takku dere dañ leen tere fële ca masjid Aqsa ñoo ngi leen di jullee ci mbedd mi image baa ngi noonu masjid Aqsa te ay takku der dañ fa taxaw yu Israël ngir lànk ne kenn du ko jullee image bi moom ngeen di gis ni axbaaru alam di leen ko toppal rek ba léegi ci manifeste yi am rek مظاهرات في مدن عربية وعبر العالم تضامنا مع غزة ترفع شعارات وتندد بالمجازر الإسرائيلية ay manifester leen nemmeeku tey jii ci dëkku arab yu bari bari ak ci àddina bi ngir rek naqarlu li nga xamante ni moo am foofu ca Gaza rey yi nga xam ne Israël mu ngi koy rey askanu Gaza dëkki arab yu bari di manifester tey di ko naqarlu ak ci àddina bi war ngel képp axbaaru alam te leen toppal information yi ci kanam tuuti rek dañ leen tegtal ay vidéo